joxe addiye du farata. ulama yi dañoo dem ba xaw a jaaxale ci sax léeg-léeg xaalis bi nga xam dañ koy def ci bàmmeel ñu ne kan moo ko moom kana ko moom xaalis bi nga xam dañ koy def ci bàmmeel ñu ne kan moo ko moom kana ko dégg sax mu naan borom xam-xam yi li leen jaaxal ba tey ku moom xaalis borom xam-xam yee ko tey kon. mbokk yi maa ngi ñaan ak yaatal ci sama vidéo bi ci ñaari mbir laa bëgg a wax nag benn bi mooy joxe addiya dama ci dégg ay wax ak ziyaare barab bàmmeel ziyaare bàmmeel moom sëriñ bi jàngal nañu ko ca Majmahun Nurayni yéen ñi tuddoo ay boroomi xam-xam te bëgg a sukkandiku ci lii nit ñi di def nga xam ne da ngay dajeek benn vidéo rek gis ca ku nekk ci ay barab di waxi waxam nga ne murid yi nangam su dee dëgg leen ñor ngir ngeen xam ne Sëñ Tuubaa moom bàyyiwunu ku xamut yaa bëggut a xam waaye moom jàngal nañu lépp jàngal nañu moom ci boppam nan lañ ko war a ziyaaree jàngal nañu nan lañ war a ziyaaree nit ku baax jàngal nañu nan lañ war a ziyaaree ku faatu muy góor muy jigéen su ngeen demee ci téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni da ngeen ko ca fekk la ngay jàng la nga fay war a wax lépp ndax bu ngeen ca demee ba ñëw bu ngeen ca fekkee baatu sëriñ bi may ma nangam wala sëriñ bi maa ngi lay ñaan nangam ma xàcc man dootuma doon taalibu Sëñ Tuubaa dem leen yéen ñëpp boyal naa leen ku dem ca njàngaleem Sëñ Tuubaa mooma fekk ca fu Sëñ Tuubaa di jàngalee bu nit demee ci barab na sukk ne sëriñ bi may ma nangam sëriñ bi may ma nangam man ma xàcc bàyyi Sëñ Tuubaa du ngeen ko def waaye yéen ci li nit ñi di ci li ñu xamut di def ci ngeen di sukkandiku te bu doon looloo lislaam la ñuy njëkk a dàq kon ndax bëri na ñuy naan sàngara bëri na ay njaalookat bëri na ay reykat nit te taxut ñu dàqal islaam dañuy xam ne kooku moo wàcc yoon wi su ngeen demee ci barab yi bu ñëwee ci barab yi nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi dañ naan waaw xaalis bi am na ci ku ma dégg sax mu naan borom xam-xam yi li leen jaaxal ba tey ku moom xaalis borom xam-xam yee ko tey kon xaalis bi su ko ki faatu moomoon dañ koy gas suulaale kook néew bi da ngeen di laaj ña fay sànni ana lan moo tax ñu di ko fa sànni ndax dañ ko fay sànni ngir jàpp ne parce que loolu mooy masala bi dañ ko fay sànni ngir jàpp ne ngir jox ko ki faatu buñ ko doon jox ki faatu dañ koy gas suul duñ ay dof buñ ko doon gas bu fekkoon dañ koy jox ki faatu duñ waaye xam nañ ñun ci suñ jëm bopp ñu fay tegub xaalis xam nañ ñay jël xaalis ba waaye ñun xam nañ la tax ñu di ko def ku ci am lu la leer ak ku ci amul lu la leer kooku yow sa problème la buñ ñëwee ci barab yi barab boo ci dem loo fay fekk alquran nga fay fekk bu fekkoon sëñ bi dañuy woote rek pour ñu jaamu leen bu ñu demee xasida kese lañ war a def ci barab bi kon wala seeni photo dëgg loolu dëgg waaye alquranul karim nga cay fekk alquran jooju wan saar nga cay fekk suratu yaasin ñu dem jumaay Tuubaa ci barab yëpp laax na waxuma boo yi nga xam ne ci réseaux sociaux lañ nekk mosu ñoo dem fenn ñoom Mbàkke sax mosu ñu faa dem dàq fenn nag ci àdduna loo wax ñu ne Tuubaa nangam te mosu ñoo teg seen tànk Tuubaa bëri na ci bokk laa wax soo demee ca barab bi suratu yaasin nga cay fekk yaasin lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na jàngal leen ko ñi faatu ndax mooy xalbul quran sëñ bi ku bëggut ku la ñaanal wala ku bëgg ku la jàmm dinañ def ab barab bind fa yaasin tafuñu fa sa photo defuñu fa say téere defuñu fa sa dara nga ne ñii dañuy buñ demee ci seen barab bi dañuy jaamu seen sëriñ si kon loolu aw kàcc la woo xam ne ñu koy wax ñëpp xamuñu Tuubaa demuñ ci barab yi ma ñëw ci addiya mbokk yi am na ko ma dégg mu ne joxe addiya du farata wax nga dëgg waaye araamut kon ñun comme du farata dëgg la waaye araamut rek bàyyil ñu def ko ñun waaye njuumte li mooy nit ñi dañoo jàpp ne taalibe yi dañuy joxe addiya bàyyi seeni waajur ñun ak suñuy waajur ñooy bokk di joxe ndoo addiya loolu information mu bëgg ngeen di ko xam la yéen sëñ bi waane dëgg mooy ci daqaari jàmbur mooy ki waane dëgg mooy ci daqaari jàmbur seen kuy màcc daqaar nga ne dangaa yaa waane ki baayam yar ak yaayam mu doon tut tànk mu yóbbu ko ci sëriñam ne ko jaayanteel ak sëriñ bii mu jaayante ak moom di dem tool àllarba jot mu ne ko bàyyil samay tool demal tool sëñ bi kooku màgg liggéey xaalisam di joxe àddee yow mi ci sa yoon nekkul nga taxaw fële naan ko sa baay nangam sa yaay nangam yaay naa feq kii li muy def moo bàyyi ma ko ànd ndax ci la ko bàyyam yar te li ngeen war a wax nag aka bëri ngeen ne ko fi ñukk sam taalibe yi fii réew mi toll xam ngeen ne ay ndaw a ngi liggéey ba samedi jot ñu dem dagg ko billet di ko seetaane ñaari jullit di dóorante ndax xam ngeen loolu lu tax du ngeen ci wax xam ngeen ne ay ndaw a ngi liggéey ba samedi jot mbaa dimanche
ñu dem di ko seetaane musique dagge ko ab ticket boo xam ne da ngay taxaw di jaxasoo góor ñeeg jigéen ñi loo tax du ngeen wax ci xaalis loolu jigéen a ngi jógee ndar ba ndakaaru wala góor jógee ndar ba ndakaaru di rang benn xale bu jigéen boo xam ne mën na koo jox 50 000 te du jox yaayam 1000 francs lu ngeen wax ci loolu ñi nga xam ne bu guddi jotee ñu jël doomi jàmbur yóbbu ko restaurant bi gën a seer xaafal ko ak ndawal mu xam sa la yaayam reer a tey du ngeen wax ci loolu ñii jël iPhone buy jar 1,5 million jëndal ko seen yaay seen seenu gel te seen yaay yorul techno du ngeen wax ci loolu waaye yéen daal taalibe yi leen ñor li ñuy def nga xam ne dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa ne woon waqdi hawaa'ijil lazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu ngeen ne loolu lépp dañ koy teg tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati duñ ay babaxa dañoo jàng suñu diine ba xam ko waabudullaha wala tushrik bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan la ci yàlla teg xam nañ ko jàng nañ ko loolu Sëñ Tuubaa njëkk a digal yarul leen te dal da ngeen jàppee taalibe yi ay xar yu liri ko di dem xam nañ li ngeen xam ba xam lu ngeen xamul dañ leen a gën a nangu rek li ngeen nangul xale yu jigéen yi moom lañ nangul sëriñ si na leer